internet Dakar Buzz TV nuyu nañu leen bu baax a baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun di am mbégte ak bànneex saa suñuy jàkkaarloo ak yéen am également mbégte dalal suñu maman Maty di yaay ci Fatima Dione ki nga xam ne mooy jëloon élection Miss Sénégal ci atum 2020 coow li nag bari loolu ku ci nekk yaa ngi wax waaye nag tey ñu daal di ñëw ba ci ñoom bu ko defee rek nara seq ak mu ñoom waxtaan ak ndax suñu internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan à travers Dakar Buzz TV maman Maty ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm. ñu bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan. maa ngi lay fay Ngoné di nuyu waa internet Dakar TV yëpp. di nuyu équipe bi nga àndal tamit teg nuyoo bi seen loxo ñu jottali ko yi tamit ña nga xam ne nekkuñu fi. d'accord incha allah ñu nuyu comme ni nga ko waxee da ngay nuyu ñëpp nañ ci jot wax naa ko léegi yaay nga ci Fatima Dione mi nga xam ne moo nekkoon Miss Sénégal atum 2020. C'est vrai man maay yaayu Fatima Dione Miss Sénégal 2020. yaay mu mel ne boobu ba léegi nag ñu ngi lay doog a gis sax ci média ngay àddu ci li ñu mel boobu ba léegi nit ñi ñu ngi wax mais boobu ba léegi tamit dégguñu benn yoon nga daal di wax wala nga andi ay éclaircissement par rapport ak yi nga xam ne jot na xew ñu fàttali tuuti rek sa doom bi mu nekkee Miss Sénégal nan nga ko yëgee woon nan nga ci amoon ci yëg-yëg amoon nga mbégte de. waaw bi mu nekkee Miss Sénégal amoon naa mbégte lool. Vraiment ndax dafa nekkoon loo xamante ne passion la woon ma jàppale ko ci woon soutenir ko en tant que yaay ak doom. donc su demee jongante nit ñi bari woon lool vraiment mu jël ko. contentement bu rëy laa ci amoon. li nga xam ne mooy sélection woo mag yooyu naka la demee woon bu mu ñëwee ne la dafa bëgg participer ci élection Miss Sénégal bi lan nga ko yebee woon. waaw bi mu bëggee woon a participer vraiment. ci commencement bi je voulais pas bëgguma woon. lan moo tax. parce que boobu mu ngi jàng nekk classe de terminale. ma xamal ko ne classe bi mu nekk dafa délicate trop ndax classe d'examen la te jàng dafa xaw a fiir loo ko booleel boo concentré wul dëgg dina am bu ciy bàyyi moromam. moo taxoon bëgguma mu participer ci. d'accord léegi bi mu participer ba pare comme niñ ko waxee woon ñu ngi wax coow li mi ngi bari dem nañu sax ba ne jàngam yàqu na ci loolu ndax loolu yaa ngi koy dëggal. waaw ndax bi mu participer vraiment après participation bi am naa ci lu ma metti trop. lu la metti lu mel torop sax torop parce que yaay bu nekk yaay la te njureel dafa metti. comme niñ koy waxee rek coow li bari woon na lool gaa awma habitude di dugg comme internet awma Facebook awma dara WhatsApp la mais xam nga nit ñi duñu bàyyi weer ci benn fan. parfois dara day am nga gis ñu transféré la ne la déggal kii mu metti woon ma torop nag ndax doom bu nekk nag doom la. d'accord xam nga ñu ngi koy wax ku rafetul doo nekk Miss bien que dina laaj yeneen critère muy culture générale beeg jàngi baak yooyu mais moom dañu gisoon bosam dafa am polémique. xam nga foto nañ ko muy jooy ñëpp naan Miss bi rafetul. Miss bi dafa ñaaw ki waru woon nekk Miss loolu bi nga ko déggee lan la def. waaw metti na ma parce que bu ñu yemoon ci Miss bi dafa ñaaw rek xëy na doonul metti torop parce que fii amul lu fiy am nag te duñ ci teg baat. mais yeneen yi ci bokk comme saaga yeeg lu nekk ñu wax ko caricature image am. yàq ko yaxeet di ko def ay kii yu kenn xamul. te man je savais nettement que ni xam naa ne ñaaw na de comme niñ koy waxee Miss bu ñaaw la mais xam naa elle n'est pas mal. ñuy wax te mënuloo dugg faj ko mënuloo dugg tontu. et puis du suñu force sax. ndax baaxewuñu noonu ñun mënuñu. ci yooyu boo gisee boobu ba léegi sax kenn mësuma gis ci len de même que moom nag bien que Miss la mais elle est réservée. elle est posée. waaw waxam bariwul. dëgg la bëggul sax. metti woon na ma torop nag. metti sama famille mu metti leen bu baax sax parce que sama famille yëpp amul ku ci àndoon ci bi muy dem. amul kenn ku ci ànd. muy samay propre famille sama maison conjugale. et tout
kenn àndu ci woon mel ni man yaayam ndax li ñuy waxaat rek ma dellu si waat yaay ak doom parce que ñoom am na luñ ci gisoon muy ay préjugé comme on le dit toujours mais terewul ma soutenir ko. d'accord mais ñu ngi am xibaar tamit ne depuis que mu nekk ni Sénégal ba léegi mat na ñaari at. foog naa ne ci bientôt bientôt mat ko ndax beneen Miss amaat na. ñu ngi ne da nga feebar si feebar ci lan la jógee. waaw gaa man j'étais maladive wax dëgg yàlla je suis maladive. dama xiiboon comme niñ koy waxee. mais yaakaar naa ne sama feebar li ko yokk kii yam sacré bokk na ci. ndax j'ai des problèmes de cœur d'autres choses bëgguma sax di lim. surtout cœur bi ndax xam nga cœur dafa fragile. soo amee lu la naqari ça l'affecte. mu metti ma torop nag ndax yu bari xew na. yu mel nan à part li nga ne metti na la liñ ko doon saaga liñ ko doon caricature dafa am leneen loo xam ne metti na la. waaw parce que nit kuy dem ci dara am na lu la ci tax a dugg. ku ne xam na ne kuy dem ci benn yëf am na li la ci tax a dugg li la ci tax a dugg boo demee ba ci biir gisuloo ko day xaw a doy waar. surtout bu may wax duma ci sax appesantiru muy liñ ko waroon a jox. li may wax chaque fois que ni fëkk yóbbuwuma dara feesul samay bët awma dara waaye sant naa yàlla alalu àddina bi jaraluma dara. te defe naa ne maa ngi wax ñëpp di ma dégg ki ma ko seqal di la directrice Amina. am na lum ci xam. lum ci xam lu mel nan da ngeen jotoon waxtaan. comme lim ci xam mooy dañ doon waxtaan. comme des sœurs dañuy wax comme des sœurs. mu di ma wax boppam wax ma coono yim ci jële problème yim ci am. ma compatir xamal ko ne amul benn problème. tey moom bu amoon problème ñëw ci man laaj ma am ko. dama koy jox mu faji problème yooyu. kon li Fatima war a am duma ko ci imposer ci dara. mais nag dafa am loo xamee ne c'est le minimum. kon Fatima maman Maty buñ la déggee ci sacre bi nga xam ne am na ko lan ak lan la ci jot loo xam ne gis nga ko. à part li ñu joxe woon sur scène defe naa yéen a nga fa woon. ñëpp gisoon nañ ko. man de bi loolu weesoo. gisaatuma dara lu mu recevoir. dafa am yeneen yoo xam ne diggoon nañ ko te mu jéewul existe ci moom. waaw pratiquement bi après juste sacre bi 3 jours après. dama ñëw foofu demander permission ñëw foofu ci ñoom seet si leen ndax booba coow li bari na trop te il fallait que ma ñëw sama wetu doom. au moins mu di ma gis xelam di dal. bi ma ñëwee ñu toog carte sur table. avec le comité. ñu xamal ma ne duñu ne lii lañ koy jox wala lële lañ koy jox. ndax man dara jaralu ma may wax lu dul dëgg. dëgg la waaye de dañu am ay promesse yi ñu am buñ ko jotee bu soobee yàlla buñ ko waroon jox benn. dinañ ko jox 5. ndax li mu daj ak buzz bi ñu am mosuñu ko am ci élection Miss Sénégal. ñu kaf ko reetaanoo ko man am na buzz moom. ñu ne ma limal ma comme quoi Matar Ba daf leen promettre. un certain directeur de nu mu tuddee ci Darling. daf leen dig. suñ leen joxee bu soobee yàlla lim ci am dinañ ko jox. d'accord gis naa ne dem nañu ci rendez-vous bi. ci rendez-vous bi leen Matar Ba joxoon. waaw. lu ñu fa jëlee. dañ leen joxaat rendez-vous ne leen mardi. ñoom ñoo ma envoyé les photos Fatima wax ma ne ma mardi lañ ñu jox effectivement le mardi dem nañu. bi ñu demee Matar Ba la mu digaale woon ak moom jox na leen ko je ne sais pas nag combien. mais est-ce que loolu lu ñu joxe Fatima am na ci. non amu ci. joxu leen ci dara. joxuñu ci dara. bi ma ko laajee dafa ne ma jotaguñu dara. ma interpellé kenn ci seen comité bi ma ko waxee il n'en revenait pas dafa ne ma nga ne kon kii joxul Fatima jotul dara ma ne ko jotul dara mu ne ma on a bel et bien reçu les choses dem nañ fa jox nañ ñu. Dakar bés xam naa loolu dina ci andi ay leeral. voilà bi mu kiyee waxee loolu ma ne ko mi ngi noonu de te boo gisee ma wax la. man bugguma di génn di wax par ci par là ndax yarewuñ ñu loolu. ci sag ak sutura ci lañ ñu yar. xamuñu toog fii xëy na nag doom boo ko amee. parfois mu dugal la ci yenn yi te lii passion la woon rek. dama bëgg nag nga wax ak Amina
li xale bi yelloo mu jox ko parce que dafa commencé di am ay reliquats école am su ko joxee damay fay reliquats yooyu parce que man dama feebar xam nga ki feebar am na lu mu tal mu daal dina ma amul benn problème il s'est engagé la personne ne ma dinaa la envoyer 60 000 ci sama compte bopp bu ko sax comité bi yëg def na ko pour nga fay mensualité ma fay mensualité yi mu ne ma su weer bi dee dinaa compléter li des yàlla def mu am ndog-ndog ci moom ci famille am may compatir di ànd ak moom ci métit boobu woon ki ne ci problème defe naa ne am na leneen lu mu tal effectivement c'est ça ma bàyyi foofu mu tëdd léegi yaa ngi wax Matar Ba ginnaaw Matar Ba ki nga xam ne it moom Darling diggoon na leen ne dinañ gisee ndax kooku yi dem nañ fa je ne sais pas pour Darling ça m'importait peu man kii yu ma comme li ma waxee sànq rek alalu àddina yóbbu ma li ma ko ne Amina am na le minimum boo ko compoon jox ko ma def ci li ma ci war a def li ci des amul problème loolu du dara d'accord kon bu ñu la déggee daal Mama Maty li nga xam ne jox nañ ko sur scène te Sénégal yëpp teg ci seen bët ginnaaw loolu amul leneen loo xam ne jóge na ci comité bi ñëw ci sa doom dara jógewu fa à part bi may jóge foofu noonu bi ma ñëwee woon noonu ci ñoom ba waxanteeg ñoom loolu bi may ñibbi 20 000 francs lañ ma jox paas pour nga paas ci waaw mais ñoom it ñi ngi wax ne li nga xam ne mooy élection Miss 2020 dafa tombeek li nga xam mooy pandémie Covid bi ñu ngi doon doog ci daf leen xaw a impacté tamit loolu lu ci sa xalaat waaw impacté ne leen mais pandémie après juste la ñëw am na yoo xamante ne nii yi ñuy jot avant élection yi la ñoom ci seen bopp kenn moo ko ndax man samay nit lañu woon tout le temps damay waxtaan ak ñoom ci dal kafree ñu wax ma li xew am na benn coordonnatrice moom ci boppam expliqué na ma ce qui se passe comme quoi bourse yi dina ñëw bien avant élection bi di jot dem na ci ba ne ma sax bi ma insister ci bourse yi dafa ne ma bourse yi de moo ne l'autre là la Miss 2019 ay boursam dañ ko jaayoon ci la ñu complété frais de voyage bourse yi nga xam dañ ko may dañ ko jaay keneen pour mën a compléter pour mu tukki waaw ndax am na voyage yi ñu lay may bi muy voyager bourse d'études yi dañ ko jaay pour mu compléter ci frais de voyage am parce que Miss boobu ñu ngi wax Miss bi terminal mais kooku seconde la doon def moom mu doon def li nga xam mooy première mooy terminal bi doon def terminal voilà keneen ki doon def seconde donc bi mu defee terminal ba ñëw problème reliquat yooyu bi ma ci waxee ba insister ci dañ ma ne naa leen mettre en rapport avec son école boobu fekk na son école gis benn brochure soleil le soleil journal le soleil moo génne loolu ne Amina moom moo ne elle est en rapport avec l'école de Fatima ba elle paye ses cours de renforcement loolee dëgg la woon wala bi ma ko interpellé ba mu ne ma loolu du dëgg amul ma envoyé ko brochure bi ma ne ko fii de lañ ko bind te ñooñu ci lan lañu sukkandiku ba mën a bind loolu tamit je sais pas en tout cas photo Amina ngi ci te je sais bel et bien que ni moo ko wax bu ko wax loolu ñooñu duñ ko bind duñu tëb rek di bind loo xamante ne kenn santu leen ko loolu amuñu fit bi je pense kon jàng Fatima fan la mujjee jàng Fatima yàqu la mujjee yàqu ndax amoon bi mu amee reliquat yi après école am dañu ne comme dafa amee reliquat day toog ba fay reliquat yi dooga dem jàngi mu toog ba ma lijjanti ndax booba nag maa ngi sama digg feebar muy metti lool nag mais terewul ndax maa ko fayal ba mu yegsi fi mu yegsi ma lijjanti ba war koo dem fay bi ma ko fayee juste dañ ko fay ça ne fait même pas 2 semaines ñuy def anticiper yi ku jàngul lu muy tari ku jàngul dina tari deful examen mënu ko def ndax ci jour boobu veille yu anticipé yi sax dafa chuté ndax dafa feebaroon boppam di metti muy miir ba presque xaw na piqué crise sax laay wax mënul dem. feebar bi moom feebaru lan la fan la jógee dañ ko liggéey wala. xam nga on est au Sénégal làmmeñ jigul bant sax waxuma la ak nit
mën nañ la bañ a liggéey mën nañ la bañ a def dara comme ni ko oustaz yi di waxee chaque jour. cat moo raw lépp ndax wax ji bari woon na torop nag ku ne di wax. kon lu ne mën na ko ci fekk. mu feebar ndax après sacre bi juste dafa feebar ba man def ma dépassé. feebar bi def na ñaata temps. quoi feebar bi mu njëkkee feebar presque mu ngi commencé je ne sais pas ay mois d'avril la ko gën a commencé di sonal avril la mai non mai juin côté juillet yooyu. bi mu feebaree wax nga ko waa communauté bi. waaw. comité d'organisation bi. woo naa Amina si seen taxawaay. woo naa Amina wax ko mu ne ma dafa feebar ma ne ko waaw ma ne ma waa baax na. na taneeg jàmm waxaatu ci dara. seet si na ko. seet si wuñ ko. joxuñu ko dara seet si wuñ ko. lu dul un jour woo na ma di ma wax ne ma ndax Fatima mi ngi tane. te boobu maa ko interpellé ci ay image yu ma gisoon Fatima war ko def muy lancement seen 2021 bi. ma interpellé ko ci mu ne ma ndax mi ngi tane ma ne ko waaw mi ngi tane de mu ngi sant yàlla mais actuellement nekk fi sax dafa dem village. dafa dem def ay sangat ak affaire yooyu. ndax xam nga rek Sénégal affaire yooyu mu ne ma waa na tane jàmm. mais su tane dinañ ko woo ndax dafa am lu mu war a def woote boobu amul. d'accord est-ce que tam du ci foofu noonu la yëf yi commencé ndax gis nañu élection Miss ci samedi bi ca Grand Théâtre gisuñu la gisuñu Fatima te normalement buñ koy awale ci yoon moom moo waroon jël couronne bi tey jii jox ko Miss bi nga xam ne mooy Miss Sénégal. waaw ndax bi ma waxee loolu ci biir seen biir émission bi du moins comment dirais-je élection yi biñ koy préparé. am na benn jour ñu woo Fatima. man la ñuy woo ndax chaque fois duñu wax ak Fatima Amina xaw ma kañ la gëj a wax Fatima wax. lan la dañoo xuloo ñoom ñaar. je sais pas benn jour interpellé naa ko ci moom Amina ne ko lan moo dox sa diggante ak sa doom. ba tax doo wax ak moom doo ko seet doo ko yësal doo ko toppatoo te Amina yaa ngi kaas di wax ay affaire am na. mais si danga encadré woon bu fekkoonte ne ni vous avez bien encadré Fatima am na yoo xamee ne am na du am. parce que boo xëyoon seet ko ci lu mu ne dina na tata maa ngi ci lii wala lii laa bëgg a def wala lii ak lii ngeen di déggoo. xale mag yow yaay def li la xale bi di ñemee te Fatima yow xam nga ko bu baax elle a de la caractère. dafa am caractère. foo ko teg fa lay tegu. d'accord mu ne ma du dara. ndax dafa réew. Fatima seet naa ba xam ne dafa réew. waaw mais xam nga yaayam. même bu fekkee sax ni ñu koy waxee xolu yaay dafa jege si doom. sa doom est-ce que nekk na ku réew comme yooyu comme ñi ma àndal ni ñu réewee nii rek. loolu moom ñi seetaan defe naa de kii TV bari na. ci kaw laay wax sama doom maa ko yar. il est bien éduqué. wallahi azim yàlla laa koy seedeel du li muy sama doom a tax. gis nga ba mu gañee élection yi pour te dire. ki ma dendal kër sama voisine bi jëkkëram dana ko naa ñëw xool Fatima parce que man mosuma xam ne madame Jonn am na doom bu jigéen bu ne ci kër gi. kon kooku xam nga demul dikkul. ñu yar ko demul fenn xamul dara demul fenn. man fu ma jëm ay effet de toilette sax bu koy jëndi bu ma àndul ak moom du dem. xamul lu bari. demul fenn. man nee naa benn jour Amina ba mu waxee loolu ma ne ko boo ñëwee Mbuur gi nga xam ne man fa laa juddoo yaroo fa. sëy fa ci même koñ bi. boo yegsee gare routière bi ngay commencé di wax kan mooy Ndeye Mati ñu di la wax maay kan. ngay laajte samay njaboot ñu di la wax ñooy kan. ñun ci dal lañ ñu yar xamuñu jalti xamuñu dara. kon réewande gi muy wax ne dafa nekk ci Fatima fu mu ko teg. waaw réewande gi leer ni la ndax ci seeni biiri wax ci commencement bi ba léegi damay dégg ñu naan su ma déggalee lu mu bëgg dina ko am. su ma déggalee ci ban fànn. moo ma jaaxal ci naka. moo ma jaaxal mu wax ma ko ñi muy àndal yëpp stafam yëpp di ma dëkkal benn wax jooju. su déggalee la directrice lu mu bëgg am dina ko am. léegi naka la koy déggalee loolu tam bëggoon naa nga andi ci ay leeral déggal ci. waaw déggal boobu mu wax man comprendre ma woon vraiment comprendre ma déggal bi. mais am nañu seen voyage boo xamante ne muy voyage yu Maroc bi ñu waroon ci dem. dañ ko annulé. pour lan ñu annulé ko. biñ ko annulé nee nañu yëfu réewande la. kan Fatima waaw.
foofu nag comme moo demoon j'aurais bien aimé ñu laaj que ko lu moom tax. mu relaté foofu d'accord waaw. mais carton d'invitation bi nga xam ne jox na leen ko ndax ci Miss Sénégal 2021 egsi na wala egsi wul. carte bi ñu ngi ko joxoon du joxuñu carte invitation dama doon laaj passeport am parce que man dama waroon a voyager faju ji mu waroon ma gunge nekk sama accompagnatrice du moins. bi ma laajee passeport bi dawloo nañ ma presque 1 mois ba ci 2 mois xawma lan. lu tax passeport dafa mu nekkoon ci ay loxo wala. waaw ci ñoom la ne woon bi ma leen laajee ba à la dernière minute keroog dama buude hôpital la ma fekk ma ne ko nag maa ngi bëgg a mer. mënoon naa dem defari ko beneen passeport mais duma ko def parce que am na ba pare su fekkee ne du ngeen ma ko jox da ngeen koy wax ci rajo bi ma xam bu ko defee ma xam buñ ma ci laajee lan laay wax. ñu ne ma noonoo doyewuñ ko dara dinañ ko indi c'est juste que comme mu ngi nekk ci réñam ba léegi su demee mu bañ a yàgg ma ne ko man damay dem rek pour quelques jours ñëwaat defuma fa 1 mois defuma fa dara damay dem pour quelques jours ñëwaat te c'est pas sûr sax que moom mu dem mais lu ma bëggoon la. après lañ ma fekk hôpital na ma Aldo dina indi passeport bi. d'accord Aldo bi mu ñëwee indi passeport bi la ma jox benn papier na ma naa signé comme quoi j'ai reçu le passeport. main à main décharge. bi ma signé ba pare mu joxaat ma beneen papier bi ne ma boobu naa ko signé xam nga kon moom war na am benn ma am benn. par la suite bi ma signé ba pare laa xool ci suuf ñu def ci ne man je dois m'engager comme ça ci li ñu bind je m'engage à mu ñëw ci jour affaire bi pour donner la couronne ou bien poser la couronne à la nouvelle Miss. ma laaj Aldo defe naa mun na ma jàpp gu ñu date mais kii la ñu jàpp octobre. avant octobre ñu nekk ci le 13 octobre la ou bien le 13 août amoon na date bu ñu njëkkoon a jàpp. bi ñu duggee ci mois bi j'ai appelé Amina. ne ko ndax yéen a ngi jàpp seen date bi ngeen jàppoon ba tey ndax man lépp fair play. jàmm rek. mu ne ma maman Cissé ñun de xamuñu sax fu ñuy taxaw ndax Covid bi ñëwaat na boobu la affaire yi ñëwaatee. Covid bi ñëwaat na mu ngi ñu sonal xamuñu fu ñuy taxaw dugg na fii génn na fee waaye daal jàppal ne ba léegi Fatima mooy suñu Miss ndax moo fi ne ndax dama faral di jokkalanteeg moom saa yu ñu waxaan ma ne ko Fatima reñam kii yam jeex na contrat am jeex na. contrat bu ñu nee contrat. date précis la. précise bu le 25 de janvier la woon le 25 janvier bu dellu see contrat bi rompre na. reñam kay fi des parce que vous n'avez pas encore une nouvelle Miss. moo tax reñam di fi des mais contrat moom taxawatu fi. ñuy jokkalante ci loolu di jokkalante ba jour bi ñu woowee Fatima ne na dem kii ak Miss yi saafonteeg Miss yi Fatima ne du dem parce que li ñu warloog moom defuñu ko. Seydina wooma buude wax mën naa ne sax menace la def. ne ma je vais parler avec le comité. lu ñu décider nga xam ne loolu lañ décider ma ne ko d'accord soo demee ba wax ak ñoom lu ñu décider tu me reviens nga ne ma lii lañ décider man tamit je vais voir qu'est-ce que je vais faire. ñu bàyyi noonu ca la ñu gëj a woo Fatima ba benn jour ñu ne dafa am émission bu mu war a def 2S. waxanteeg man ne ma naka lay demee ma ne woon naa leen Fatima dootul jóge Fatick. di ñëw fii ci transport en commun. parce que amoon na ci benn agression au niveau de la gare routière de Kaolack. moom Fatima. bu faale woon kooku ci kii bi agression bi. kon leneen la ñuy wax. donc dootul déplacé wu te joxu leen ko oto bu ko indi ba foofu. d'accord ñu ne ma d'accord waxanteeg man oto bi ñaata nga koy fay ma wax leen 50 000 ndax mosoon na ñëw. def si benn activité on a payé 50 000. ñu ne ma bu ñu xëyee suba teel dinañ la ko yónnee ñu xëy suba teel. Binta woo ma ne ma ñu ngi lay yónnee 30 000. après bu ñëwee borom oto bi bu yegsee ñu fay ko 20 000. d'accord ma ne ko xaaral ma wax ak moom bi ma waxee ak moom borom oto bi ne du déplacé wu te joxuñu ko 50 000 am yëpp parce que day jox borom oto bi ci boppam dara. sol plein. kon munu ci wàññi dërëm ndax man daf ma wàññil bu doon keneen la 60 à 70 la koy wax. d'accord ma wax ko mu ne ma Amina day nelaw naa xaar ba mu yeewu ma ne ko bàyyil ma jël xaalis sama école. complété leen avant ma wàcc. na ngeen ma delloosi xaalis bi. mu toogaat tuuti revenir ma ne ma comme naaj na ba pare na bàyyi ndax émission bi ñun comité bi la woon rek mais après dina amaat beneen plateau boo xam ne moom kese moo koy def. ba sànq ak biig
ci ngeen gëj a déggante. ci la ñu gëj a déggante seetaan naa plateau bi tudduñu sax wax ci waxu Ndeye Fatma sinon Pape Faye fa doon jot a rafetal gis nañu li dal miis bi dugg na fii génn na fee mais Amina da koo fël. kon yàgg nañ ko écarté écartement bi nag dafa yàgg. ndax ma nga commencé ci ba mu waree dem Maroc ñu fomm voyage bi. d'accord xam naa loolu Fatima dina ci di ñëwaat ñëw incha allah. mu ngi noonu. ba ñu foofu lañu commencé écarté ko naan dafa réew. déggaluma parce que déggaluma bi mooy lan xëy na am na lu ñu bëggoon ci moom te d'accord ko ndax kenn ku ci nekk nag yaa moom sa bopp am na loo xamante ne nag danga koy def dignement comme nam ko waxee woon ci benn interview am elle est digne la muy am da koy am te yàlla rek tax te dignement la koy amee lu mu nar a am te diñul dignitéem du ci nekk bugg ko soxlawu ko man mi bugguma ko soxlawu ma ko. dëgg la alors maman ci feebaru Fatima bi yaa ngi ci doon wax ne dañ ko doon dalal ci hôtel après ñu dalal ko ci li nga xam ne moom mooy kër lan moo ko waral. loolu moom mënuma ci wax lu bari parce que comme ñoom ñoo ko doon accueillir xaw ma ban problème la ñu am ba tax ñu dalal ko ci kër mais bi mu ñibbisee ci biir feebar yu sew yi mu daan feebar bi mu ñibbisee laa gis ay changement ci moom yu mel nan. ndax da doon wax ne boppam day metti muy miir biiram di metti ba loolu amee ba 1 mois bay dugg ci 2e mois man a xaaral kon ñu dem hôpital ndax da daan am hypotension xawma hypertension du moins hypo mooy bi wàcc ma ne loolu la mooy tax muy miir ndax sa bopp day metti et tout dëgg la. bu jëlee garab mu calmé wu après muy jàmbat biiram buy metti mooy yóbbu ko hôpital ñu defal ko échographie ñu ne début fibrome la biñ ne début fibrome la man ko ça peut bien être ndax mooy def yenn maux de ventre yi surtout boo nekkee di gis say règles ma woo Amina wax ko bi ma ko waxee mu ne ma ne ko léegi dama bëggoon comme maa ngi wàcc voyage est-ce que doo ko toppatool moom defe naa moom mu am visa moo gën a yomb pour mu mën a dem comme benn tantam mu ngi à l'extérieur biñ ma ko expliqué dafa ne mën na ñëw ndax yooyu kat dafa délicat xale loolu di ko dal dafa xaw a doy waar noonu Amina def ci li mu wax ay investigation ñëw na ma nee nañu visa Schengen yi amatul xawma lan ak lan am kii bu ma transféré texto bu ma transféré ma ne ko kon baax na d'accord ñu nekk ci loolu di faju ba muy dugg ci 4e mois affaire bi nag gën ma jaaxal doy waar lool nangootu la génn bu jàngi jee bu wàccee bu ñëwee togg añam dugg ci néegam d'habitude noonu la daan def ndax du génn mais yëf yi nag dafa jéggi tayoo tëju bi d'accord mu triste di changer et tout ma ñëw laaj ko mu ne ma xaw ma je sais pas xaw ma mais am na nag ku mu waxanteel ndax amoon na benn ku ko promettre woon mariage ba ñu jàpp seen date ba moom dafa ne woon sax day démissionner am na un certain moment dafa ne woon day démissionner surtout nag li mu war a wax si bañ ca yeggee dafa ne dafay démissionner pour mën a dem sëyi. pas pour mën a dem sëyi mais day démissionner elle ne veut plus elle veut arrêter parce que xëy na la ko ci doon dugal ak la mu gis du benn d'accord bi mu waxtaanee kooku ne ko daal man je sais que ni on a abusé de moi xaw ma nag lan la je ne comprends pas xaw ma lan la daal xaw ma nu mu dikkee xaw ma naka la mais daal je sais que ni loolu am na. abusé de moom ci lan. sexuellement dañ ko sàkku dañ ko jox lu mu naan ñu tëddee ko. xamul wala mais moom daal xam na ni egg nañ ci kawam. waaw xamul. mais est-ce que dem na ci kër docteur gynécologue. waaw après la bi mu waxee kooku ñemewu ma wax ndax chaque fois ci affaire yi papaam da daan toog di ko yedd di waxtaan ak moom. ne ko bu la sa dignité jaral dara. ndax gis nga ba ngay dem kenn àndu ci même man mii di sa papa ànduma ci mais comme sa yaay sa complice la moo la soutenir ba nga dem ci na nga fexe ba li nit ñi di wax di préjugé bum la ca dal te bum la ca fekk mais maman Maty ci sàkku boobu ngay wax avant muy nekk Miss lañ ko sàkku wala ba mu jëlee sacre ba pare ci sacre bi ci biir période reñam
fan lañ ko sàkkoo fañ daan dal ci je hôtel ne bi la wala sais ci pas kër gi foog la. moom daal bi mu jógee daal ci voyage bu mujj boobu mu demee ba ñu dalal ko foofu daal bi mu ñëwee. après voyage boobu demaatul fenn ci laa yëgee situation boobu. mais xam nga buñ la sàkkoo. même bu fekkee viol la sax. bu dee waa ji protégé wul ak yooyu. di nga gis boog loo xam ne dina la woon ne yow mi egg nañ sa kaw est-ce que loolu amoon na wax na la ko. waaw parce que presque bi may wax boobu fekk na jéggi na dayoo ndax moom xam na bel et bien que ne yegg nañ ci moom. mais yuuxuwul jooyul wootewul wàllu. deful dara ndax nee na elle ne comprend pas moom xëy na mën na ci ñëw. peut-être dina ci dellu waaw si elle ne comprend pas. nanguwuma wax nag comme li ko papa ji doon wax ne ko bés bu lu ñaaw amee sa yaay xam nga ko moom day jekkale ko. man damay xaru ji. elle ne veut pas parler. moo taxoon bugguloo wax nëbbu ko. waaw kañ nga ko yëg yow. bi ma toogee ba xam ne jéggi na dayoo keroog dama ko forcé na ko dañuy dem hôpital. keroog dafa craqué dafa jooy ba man daf ma dépassé ma àndaleeg moom jooy. ko lan la nga baal ma tuuti xam nga dina baax comme ñëpp ñu seetaan. te dañu ñëw pour leeral moom il faut rek ñu leeral. est-ce que nekkul prétexte tamit ne fekk na nga baal ma si kàddu mais laaj la rek. ndax amul lu mu defoon di ko nëbb ba mbir mi am mu bugg koo buux ci foofu ne foofu la ko dalee wala. je ne pense pas ndax dama yaakaar ne suñ la waxee dara. nga bañ dara boobu nga xamante ne xëy na boo bañuloon lu nekk mën nga ko ca am. ca nañ ko waxee ci ni ma déggee ci seeni wax. nga mën a bañ loolu. nekk ci sacre mu leer la ne kat mariage sax warula am. kon xam nga ne leneen warula am. kon yaakaar naa ne doo bafouer sa dignité. accusé wu ma kenn wax dëgg yàlla. du ma tooñ kenn. après voyage boobu ci laa remarqué loolu. xaw ma foofu la xaw ma du foofu. mais daal moom wax na la ne foofu la. moom wax na ma ne daal ba mu jógee moom daal xam na ne daal foofu la. ba mu fa jógee daal la gis li mu gis ci moom. après la moo nekkoon sa réaction. ma am lu ma metti trop keroog mën naa ne dama daanu sama tension daf ma daanal li ma la wax sànq ne la sama feebar am na lu ko yokk. ma am lu ma metti trop. maman ma noppil massa. massa sa xol moo tooy. ma yóbbu sama doom hôpital ñu ne ma dafa ëmb ba mu ngi ci 4 weer. moom Fatima. waaw ma ne ko Fatima lii num la mën a dale mu expliqué ma comme quoi moom elle ne comprend pas xamul naka la daal mënul expliqué ba léegi naka la. chaque jour muy menacé à ce que day def acte bu ignoble day xaru day def lii day def lee bu tëjoo ci néegam ma ubbi ko jour bi ñu ma waxee loolu ci la ma ki mu waxanteel ñëw woo ne ma effectivement muy ki ko bëggoon a takk. ne ma maman Fatima yàgg na ma wax lii xam naa ne du ko bon ndax ànd naag moom sàkku naa ko ba tey xëy xam naa ne du ko bon kon su lii amee je sais que ni ndogal la bu dal ci kawam comprendre ba ma njëkkee dégg loolu li ma ko wax dama ko ne ay ndey Fatma may nga ma àddina jaayati nga ma àddina ndax sa sacre metti woon na trop ci man. imagine lii bu jógee kaw tey naka lu ko nit ñi di gisee. ku war a wax ku warul a wax ku la war a xas la ku la warul a xas la. àddina wërngal këpp xam mu ne ma maman lii bés bu génnee ci àddina ma xaru ma ne ko doo xaru ma ànd ak sama doom man kese sama famille man dong maa ci voilé wul gis nga sama sœur la moo topp ci man ci jigéen ñi suñu kër ñëpp a voilé li may wax na keroog ba Amina naan moom xamul lu bon ndax ci fu baax la juddoo ma ne ko kon balance la ndax man sama papa Touba la yaroo fa la sokkee ko bokk ak sëñ Moustapha Bassirou Mbacke benn ndey doon ànd ak sëñ Saliou ku ko tappee Serigne El Hadj Cissé ci YouTube nga fekk ko fa. Macha Allah. moom muy sa wàllu jonne di maamam sama yaay di gelwaar pire maamam bu jigéen bi jur papaam maamam bu góor alim la dañ ko mu xàddamal man ko suñu kër xamuñu dem xamuñu dikk
kër ga ñu dëkk Mbuur tubaab yu ñuul yi la ñuy wax ndax suñu buntu kër di ubbeeku kon yar nañ leen fi ñu leen war a yare demuñu dikkuñu soo kon ga ma nekk ak ñoom buñ ma gisee man kay sa dañ ma naan ana say àndandoo ndax moom la ak ñaari frère am muy man moom dong ci doom bu jigéen moom rek la am doom bu jigéen sama yaakaar tas yaakaaru ko soxla woon bëggoon ko jabar tas yaakaaram moom tas di ñitteem ñu ba fuye ko bu doon yow nooy def yi en tant que yaay xanaa jàppale sa doom ma jël sama tànk teg ko ci boole lu ma neex ak lu ma naqari boole sama feebaram ak li ko dal sama famille kenn yëgu ko bi mu amee doom ba doom bi am 4 mois xaw ma 5 ci laa ne nag naa jéem a commencé libéré wu wax ak waaw bu góor la am doom bu amul baay kenn bëggu ko bu demoon ba di ko def bu doon day def rek pour lu bon dina ko def am ci lu ne ndax ñàkk a def lu bon moo tax la mu waroon a am amu ko. kon ba tey xale bi kenn xamul ko ne papa. xamuñu ko man nag décidé li may wax ne lépp dama ko teg ci laaw borom aras ndax dama ko gëm te moom laa yaakaar te j'ai confiance en lui bàyyi lépp ci loxoom wallahi lazim yàlla laa koy seedeel saa yu ma jullee maa ngi naan yàlla na ma yàlla àtte ñi ma teg coono bi du ma ne sax ñi ma ko teg ndax dama naan nattu la ma nangu ko nag di ko sante yàlla di ñaan bu dee nattu la yàlla na ma ko teggil indil ma li gën indil ko mboolem jullit waaye nag lu ñuy toppaat la ndax bugguma woon a tëb di def dem fii dem fële wala di jóg ko dem dama ne woon naa toog ba lii yëpp passé ba yëpp tegu dinaa jóg dinaa ko topp ba mu sës lu ma ci am ma jël fu mu yem mu neex waaye sama àddina yàqu na sama àddina doom yàqu na xoolal li mu daj ci saakaram yam amu ci lu dul saaga di laaj li mu war a am amu ko ci ñu ba fuye di ñiteem yàq àddinaam yëpp lan moo gën a metti loolu waaye sant yàlla maa ngi sant yàlla bu baax ndax yàlla mooy sàkk jaamam xool li ko neex mu xool ki ko neex mu teg ko ma di ko nangu nag ak sama fukki loxo di ñaan mu indil ma li gën ndax moom rek a ñu mën a may li gën maa ngi sant ñëpp. fan yii nag gis naa ñëpp di jóg ku nekk yaa ngi waxe boor ndax li la naqari xëy na li ñu def Fatima naqari na ma d'une part mettiwuma ndax xaaruma ko woon sax wallahi xaaruma ko woon xëy na nit ñi ñoo am lu leen naqari ñu réagir mais gis nga bu ñu waxuloon Amina xam na may kan ngor rek laa ko woon ba mu jeex tàkk ngor rek laa ko woon ba mu jeex kon man alalu àddina jaraluma dara bés bu ne dama ko naan naxanteel ak sa doom boo naxanteeg moom rek am li nga bëgg kon nag maa ngi sant ñépp ñi nga xam ne jóg nañu ndax am lu leen metti ci li dal Fatima wala am lu leen metti ci ni ñu doxale ak Fatima maa ngi remercier ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp vraiment di santaat yàlla bu baax lépp nag bàyyi naa ko ci loxo yàlla mii benn buur moom ay jaamam gis lépp xam lépp yàlla na àtte